commissaire ma Serigne Faye dégg naa sa interview déglu naa li nga wax RFM barki démb man nag maa ngi koy soog a déglu parce que dañ ma ko envoyé dama ñëw nag am droit de réponse. Pourquoi dégg naa la nga ne ñi nga xam ne ñoom ñoo taal université Cheikh Anta Diop dañu bëggoon a taal daaf après ñu taal direction des élections bu ko defee élection bañ a am Sénégal ne yéen liggéey bi ngeen def bu dul woon ak yéen tey duñu toog fii naan Sénégal loolu sax duma ci commentaire mais yow aussi ni nga bëgg a setalee sa bopp setal waa police pour bëgg wax ne yenn accusation yi nga xam dañ ko yëkkat di ko teg seen kaw dara du ci dëgg loolu laa la bëgg wax ne la c'est faux. Man Ousmane Sarr ànd na ak ay nit nga xamante ni dañ doon manifester contre loi bi nga xamante ni moom mooy loi terroriste bi Macky Sall doon voté le 17 juin 2021. si guddi gi muy le 16 juin ñu dem à l'Assemblée nationale taxaw manifester pour yëgal askan bi ne waruñu nangu ñu jàllale loi bi fii ci Sénégal bi nga ñu jàppee dañu yóbbu sa commissariat ci ay nit yoo xamante ni yoruñu arme yoruñu dara lu dul seen ay loxoy neen ak seen ay téléphone yi nga xam ne moom la doon filmer nga jàpp leen yeewu leen maanaam mononte seen loxo yi summi seen ay yére tiim leen di leen torturer presque guddi gi yëpp nga ñuy torturer dag ñu torturer maanaam ñu tey ñu ne la toogal mononte seen loxo tiim la daf la yaramu neen di la dóor ay policiers yu bëri wër la yoo xam ne say élément lañ yow parce que yaa ngi woon taxaw ngeen dóor ñoo dóor ba ñuy bëgg a dee nan ngeen def da ngeen ñu dugal ci ay cellules ak suñu yaramu neen nga jël ñaari éléments yoo xamante ni ay policiers lañ ñu yor ay fital tiimale ñu ko pendant presque toute la nuit maanaam dañu torturer physiquement ba pare torturer ñu psychologiquement bi ñu xëyee li ñu def mooy jubal directement hôpital parce que bi ñu xëyee ci fajar gi nga ñu libéré bu ñu demee dañu def ay certificat de médical bi ñu fa jugee fa la ñu dem dañu dem directement tribunal bu Dakar déposer ay plainte contre yow ak suñu avocat ñu déposé plainte contre yow 2021 ba 2025 tey plainte bi mujjul fenn parce que moment boobu noonu Macky Sall moo la doon protéger parce que bul fàtte ne 2021 wala 2020 nga njëkk a dem retraite ba ay journaux bindoon ko dinaa Macky Sall dugalaat la parce que yow yaa jiite woon li nga xam ne moom mooy GOT yow leen doon woowee GOT mooy groupe CMI bi nekkoon camp Abdou Diassé tey nag mën nga ñëw taxaw ne donc voilà citoyens yi dañ bàyyi di accuser policiers yi parce que bu du woon ñoom dëkk bi tey du fii mu egsi mais yow aussi mënoo seetal sa bopp parce que bul fàtte ne dañ fi def lu ne weng dañ fi torturer ay nit dañ fi dóor ay nit ba gaañ leen te man yow mi nga xam ne yaa ma torturer pendant